jërë ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel seen bi di Sangap TV tey ñu ngi fii ci Sangap seen gàmm gi ñuy amal at mu nekk ren di édition 2024 20e édition egsi nañ ji léegi ñu ngi nii ci tànt bi di waajal li nga xam ne mooy jàngum alxuraan dinañ fi jàngum alxuraan bu ñu paree def xatmu bi bu ñu paree def fi waxtaan bu am solo dellu ca kër gi xewalu ba ngoon gi ñu ñëw def li nga xam ne mooy conférence bi ki koy def mooy Alaaji Moussa Malick Touré fële ca Gambia bu ñu paree cérémonie officielle bi dalal fi kilifa diine yi ak kilifa administration bi ak politiciens yi ñu ñëw def cérémonie officielle bi bu ñu paree delluwaat kër ga xéewalu guddi gi ñu ñëw si gàmb gi si kar gi nag ku koy taxawee mooy Alaaji kii def ki nga xam ne mooy zikar yi mooy Babou Konté ànd ceek Amadou Lo bu paree jox maam Lo moom mi nga xam ne mooy gérer li nga xam ne mooy waxtaan bi bu fajaree ñu jox sëñ bi mu waxtaan ñaanal gan yi ba déwén incha allah loolu moo war a am fii ci kanam tuuti muy ànd ceek ñi nga xam ne ñooy waa Sangap TV dara du leen raw ci bis bi kon ñëpp ñoo ngi ñaan ñu connecté te bàyyi xel bu baax a baax seen bi di connecté Sangap TV si kàddu gi Mouhamed Thioye jaajëf. asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tey ñu ngi fii ci gàmmu Sangap édition 2024 dend ak ki nga xam ne mooy Mamour Touré nekk coordonnateur u gàmm gi dañ koy bàyyi mu nuyoog waa Sangap TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu ñëpp di nuyu gan ñeeg ñëpp di baral nuyoo nag waa Sangap TV nga xam ne ñooy ñëw pour taaral suñuy bis bi ak tasaare ko ci àddina bi fu waaye mën a toll di ko gis wala nga koy déglu maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen wax na leen bisimilah ñëw ngeen seen place ñëw ngeen seen màkkan. nga nekk coordonnateur u gàmm gi ban présentation nga ñu defal ci gàmmu Sangap. waaw gàmmu Sangap gi de xam naa présenté ko def présentation ci kanam Sangap TV daanaka du jëfe parce que ñoom ay at ñi ngi ànd ak ñoom ci mbir mi te ñi nga xam ne ñoo nekk Sangap TV aussi bokk même bu ñu nekkee ci organe bi aussi ci membre organisateurs yi dañ ciy bokk dañ ciy def lu nekk parce que Sangap TV te gàmmu gi Sangap lañ koy def doomi Sangap rek ñoo koy gérer ko loolu moo ci nekk quoi. ci wàllu organisation ren 2023 bi fan la toll ak lan lañ mën a xaar. waaw organisation 2023 bi ñu ngi. 2024 bi du moins ñu ngi mën a wax ne tey ñu ngi ci dernière phase bi mooy bés bi nga xam ne ni mooy mujj. biñ commencé organiser parce que ñun li ñuy def mooy que ne suñu jógee koo tey jii nii ci gàmmoo 2024 bi ñu ngi préparé kon gàmmoo 2025 ce qui veut dire que daaw bi ñu paree ci 2023 bi rek lañ entamé noonu fii tey nag ñu ngi ci phase finale bi nga xam ne bis bi nga xam ne si la ñuy déroulé affaire bi comme d'habitude nag programme bi niñ ko doon débuté benn la amul changement mooy que ne fu mu ne nii ci suba gi nii duñ xëyee dinañu jàng ay kaamel ba midi bu midi jotee ñu arrêté ko delluwaat ci kër yi dalal gan ñi jox leen xéwal yi ak ndox yi nga xam ne moom la ñu fi yàlla wërsëgal ñu lekk ba suur buñ toogee ba nga xam ne julli nañ tisbaar ñu dellusiwaat ci tànt bi def conférence bi nag ko koy def mooy que ne daanaka mooy kilifa bis bi muy Moussa Malick Touré mi nga xam ne mooy xaadi bi nekk Gambie foofu la nekk comme xaadi mais mooy taaral bis bi mooy kilifa bis bi mooy def conférence bi ci biir conférence boobu bi ñu koy def noonu ci la autorité yi di agsi ñu demee nii autorité politique yi ak autorité administrative yëpp ci li ñuy agsi ñu dalal leen tàndaga la conférencier bi commencé buñ conférencier ba nga xam ne tamit jot na ñu julli tasaaroo delluwaat ci kër yi bu ñu reeree ba guddi jot ñu dellusiwaat ci place bi nag suñu fi delsee boobu nag mooy moment yi siikar yi ak moment yi waxtaan gàmmo gi siikar yi ñi koy def mooy Babou Konté ak Amadou Konté ñoom it doom lañ ci kër gi sët lañ ci kër gi ñuy organiser seen nijaay lañ ñooy koy def ki koy waxtaane mooy maam Seet Touré moom itam ba tey doom la ci kër gi bàyyi la rakk la mooy waxtaane guddi gi waxtaane ci yonent bi waxtaane ci gaay yu baax yi yëpp bépp tarixa bu fi nekk bu ne ak gaay yu baax yi nekk ci Sénégal yëpp dinañ waxtaane ci seen bind yi waxtaane ci seen digle yi waxtaane ci itam seen tere yi ñi ba bët set ba fajar jot kilifa gi nga xam ne mooy Oustaz Aliou Diallo nga xam ne mooy kilifa ji nekk kilifa diine gi nga xam ne moo nekk ci tund wi nga xam ne xaadir murit tijaan layen yëpp moo leen fi jiite moo leen fi nekkal mooy ñëw tëj ñaanalante ñi tàllal loxo yi ñaan demaat ba déwén noonu daal la programme bi demee quoi. waaw ren lan lañ si mën a xaar lu bees ci gàmm bi. waaw ren de lu bees liñ ci mën a xaar mooy daal dañuy xaar leen ci ñuy yokk taar bi
xaar leen ci aussi sikarkat yi yokk seen i sikar parce que ni ma leen gisee nii yéen ni ñu présenté dama gis ne ren lañ ëpp yéene ko ci daaw kon nañ xaar na dina neex waxtaankat bi aussi nee na ma fi ma daloon waxtaan fi ma yemoon waxtaan daaw fa lay dalee continuer fa muy dem nag kon xam nga kon dina sëri dina neex aussi waaw gëm nañ ne daal ci wàllu taar fas nañ yéen a yokk ko ci wàllu waxtaan fas nañ yéen a yokk ko ba ñëpp bég ci wàllu sikar aussi fas nañ yéen a yokk ko ba ñëpp bég daal ci kàttan yàlla. léegi man bëggoon naa laajte diggante par exemple parrain bi. waaw fa Katim Aram Touré. waaw ak ki nga xam ne mooy xaritam. mu nekk invité d'honneur bi. parce que si kanam war naa su may bind sama discours war naa wax si parrain bi. ak invité d'honneur bi ma bëggoon nga wax ma tuuti. loo xam dinaa ko mën a tatané. ci Katim Aram Touré mi nga xam ne moom ngeen jël. taamu ko tuddee ko bés bi. ci ay jikkoom. digganteem ak mag ñi. digganteem ak surtout doom ndeyam bi nga xam ne moom lañ def invité d'honneur muy El Hadj Magay ba ci Loyen bëggoon naa aussi nga dimbale ñu si am loo ñu si baaxee rek nga wax ñu ay kàddu si Katim Aram Touré. waaw Katim Aram Touré de suñ ci waxtaan dinaa ci sawar a waxtaan te dinaa ci mën a waxtaan parce que Katim boo ko déggee ci kër Pasi Pasi Touré mooy taaw kon mooy taaw famille bi yàlla dafa def nag mu jiitu dem ak dem ëyu borom bi waaw li ko defee nag lu tax nag gars yi tuddee ko xam nga boo nekkee taaw nekk ci kër ñi dem ba lay tuddee bis kon am na noo taxawoon sa baay am na noo taxawoon sa rakk yi aussi mu di koo xam ne nii yéen si ñuy nopp danay dégg parents yi di wax ne képp ku fi sa yaay nekk wala sa yaay ñëw moom moo ko doxe woon loolu rek dèjà kon ñun lam doxe woon nag ñooy doom yi màgg nii bay defar lii kon moom mu ngi woon ci tànk yoo xam ne nii tànk yu baax la woon ne nañ moo fi dox képp koo xam ne nii ba ci ñun ñii ñëpp daal ku fi sa yaay ñëw ku ne moom moo ko dox moo dox ba mu ñëw fii nii kuñ fi ngénte moo dox ba mu ngénte la fii neen mu doon mag mu baax mag mu doon boole rakkam yeeg doomam yeeg jarbaatee ñëpp a ngi koy jooy ba léegi népp guñ dëgg la teg na seen rakkam yi ak yoon salaata mustaqim waaye ba léegi remplaçant am amagul ci famille bi moo tax nag tey ren jii nag ñu jël ko ne ñoom taawu famille bi lañ koy jagleel gannaaw bi nga xam ne jagleel nañ ko fi ay kilifa diine jagleel ko fi ay seen baay ba pare boo jagleel sa kilifa diine nag jagleel sa baay ki ci des mooy sa taawu baay ndax taawu baay mooy baay moo tax ren nañ jël ko te man mii di ci wax mun naa ci sawar parce que ci meññeetam ci lay denc suma soxna sëtam la suma yaay soxna moo ko jur kon man xam naa ci lu ma mën a wax kon man njëriñam ak terangam maa ngi ciy dund maa ngi ciy nekk waaw maa yore sëtam moom lay denc mooy suma soxna waaw suma doom ay sëtam sëtaatam lañ moom loolu kon mun naa ci wax noonu mu doon ku baax ba pare nag après ki nga wax ne moom lañ ko kii invité d'honneur bi kooku moo Katim moomu ñuy wax dee moo leen tàqale dañuy wax naan tëdd sax moo leen tàqale waaye tëdd du leen daan tàqale parce que ànd nañ tëdd ànd nañ dox lu ne mais dee moo leen tàqale ba tuddee na ko doom boo xam ne nii doom bi fu mu ne am na soxna ba macha allah alhamdulilah te ba Katim tëddoo ba léegi tey la gën a tànkam gën a bëri ci kër gi jëriñam tey la gën a bëri ci kër gi loxoom tey la gën a jëriñ bët bi Katim doon xool doom yi tey la gën a la ko gën a xool ci ay njabootam kon nag xam nga ne àndam ak Katim dëgg la ci teranga lañ ko defoon ci dëgg lañ ko defoon moo taxit bi nga xam ne tudde nañ ko Katim ñu def ko invité d'honneur bi moom it di ko fàttaleel xaritam bi nga xam ne moom benn la ñu woon moo suñuy tàggaloo ko moo suñuy xaayal la mu di koo xam ne nii nag wan ba Katim demee taxul mu ne bàyyi famille bi Katim ma ko boole na famille bi mais taxul mu bàyyi famille bi ba am na yeneen rakk Katim yoo xam ne tudde nañ ko fi doom kon loolu nag wëllëre ba léegi mu ngi koy doxal muy Alaaji Magay Gay dëkk Loyen fii ñu nag ñoom ñoo digaloo ay tool benn dëkk dox suñu diggante kon ce qui veut dire que loolu lu am solo la loolu daal moo tax ñu def ko moom it invité di ko fàttale ko moom itam bàyyi la ko xel njabootam wan ko itam ne ko yow bu mu demee bàyyi woo ñi yaa parce que su fekkoon ne ki wutoon loolu mënoon nañ ko bañ a wax sax ne ñu tuddee ko bis mais dañ gis ne moom mu ngi continuité bi ba léegi mu ngi koy doxal loolu moo tax quoi. ñan nga àndal ci bis bi ak lan nga leen wax. waaw coordonnateur bi xam nga comme man mag ñi ñoo ma yar gune yi ci nekk ci kii bi maa leen mag am na ci ñoo xam ne sax papa lañ ci man mais maa leen mag ku ci mel ni kii taxaw nii tey maa ngi moom ñoo bokk ki nga xam ne mooy la mag ñi moom itam jox kàddu gi ak porte-parole bi yëpp moo ñu boole yar ñun ñëpp teg ñi ci yoonu jub ba ku si nekk man ak moom macha allah alhamdulilah rabbil alamin ku nekk mun nga dem sa yoonu bopp ci waxin waaye ba léegi mu ngi xippi ba ñu moo ñu yar gune yi yëpp mu di gune yi am jom mu di ñu nekk Dakar association bi nekk Dakar ak association bi nekk Gambie yëpp wax famille Kër Thialé sët yi daal ñoo fi nekk ak doom yi waaw léegi nag comme man am na ñoo xam ne baay leen ci man am na ñoo xam ne nijaay leen ci man mais bu ma leen magee te gën a jege paay ñu jox ma cër bi na ma lépp yow la
bàyyee nañ ko su ma bàyyee ak sama nijaay boole ma ak sama doomi nijaay yi ak samay rakk yëpp ñu jiite affaire yi su ñoom xale yi suñu amee soxla parce que ñun fii lu ñu aadoo mooy gune du wax ak mag waaye il faut nga am koo xam ne da nga koy yónni ci mag ñi muy dem di la wax am mag ñi aussi li ñuy bëgg mooy suñu amee soxla ci gune yi ne nañ tànn diw mu dem wax ak gune yi loolu daal laa nekkee ci seen diggante bu gune yi amee soxla ci mag ñi nañi dañ bëggoon nga waxal ñi paa bi nangam waxal ñi paa yi nangam nangam ma ñëw ne la samay rakk de ne nañ nangama nangam lañ bëgg ci bis bi nii lañ ko bëggee ñi ñoom it ñi waxtaan nañu bu ngeen demee boo demee ne leen nangama nangam fekk si nañ te nangama nangam na jubut nañ ko defee nii mu gën a rafet te ñoom loolu ñu ko defee mooy ñu gën a rafetal rek moo ñu man daal loolu laa joué maa nekk ci diggante mag ñeeg xale yi waaw loolu daal laa ci nekkee xale yi nag muy xale yu baax yoo xam ne ni léegoo léegi ñu jox ma proposition sax ma dem man dindil ko sama bopp ma ñëw mu ñëw mun ma ñi ne ma loo def baax na voilà kon nag mu ne dama leen di sant d'une part ci côté boobu parce que jiite yombul mais jiite gune yoo xam ne ñii say morom la ñii sa bàyyi te kenn mosul la ci wax kàddu ko man xam naa lu may def setut matut rafetut waaye mosuñ ci am lu ñi nga xam ne dañ ko ci gàgg sikkal wala ñi ko ciy def moo tax maa ngi leen di sant di leen di gërëm aussi mag ñi nga xam ne doléance yi ma yóbbu xale yi bu ñu demee ñu accepté ma ko dimbala ma ci jàppale ci ba mu sotti waaw loolu daal maa ngi leen di leen ñaanal nag lii mu jëm ca kanam ci kaw ba tey maa ngi nuyuwaat nag waa Sangap TV aussi Sangap TV yow maa ngi leen di ñaanal daal ni TV5 RFI yëpp nekkee ci kaw ngeen dem ba jël média public bi ci monde bi yëpp nag nga xam ne ku wax ne Sangap TV parce que bu baax man nag membre laa ci Sangap TV laa bokk quoi waaw jërë ngeen jëf